mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. kon waa daara ji kon li ma leen doon wax moo nekk nii ndax yaman waxoon naa leen ne leen mboolem ñi chronique ak seen experts yi ñoom ñëpp ak analysateur politique yeeg ñoom ñëpp américains yi ak waa yaman yi ak britannique yi ak waa Europe ñëpp li ñu wax kàddu gi benn la mooy yaman neexut a xeexal. Amérique bi mu si dugg waxoon nañ ko nee nañ ko yaman neexut a xeexal yaman neexut a xeexal léegi nag kii mooy al mutaxaddisu as-saabix bi ismi jaysil adwul sihyoon yi kii mooy porte parole ba woon mooy masoon naa nekk benn porte parole ci armée bu Israël nee na dana difficile lool waaw 1900 bi il est difficile mais dana difficile lool il est très difficile ñu gagné xawsiyoone yi wala ñu affronter ak ñoom waaw seena boo gisee nag seen symbole ñoom dañ naan seen symbole bi mooy allahu akbar al mawtu li america mooy dee ñeel na Amérique al mawtu li Israël al laanatu alal yahud an nasru lil islam neen loolooy seen symbole nee na nag kii lisa fa huwa aduwwun mina sa'bi jiddan at ta'amalu ma'ahu nee na lu mel ne lii nag képp ku ko def sa idéologie waaw moom dana jafe lool nga jëflante ak moom tey dana danse lool si ñun Israël ñu matal bombardement ya nga xamee ne waaw ayitim ma xas fa mataar na ad dawli al wahid jugee ñu matal maa ngi lekk ji de dama xiif nag xaaral ma ñëw moom saway waaw daal maa ngi nuyu baal bi leen siyaar loo ngeen gis noonu ñaari looco la yoo xam ne ñu mbëkkante ay blessé nag am na ci yoo xam ne nii am na yu daase loolu dafa sëwoon ay colon ci Israël ci Eilat ci sud Palestine ñaari looco yi ñu mbëkkante am ay blessé ca fi Israël yàlla na yàlla toroxal ñooñu blessé daal li ngeen gis nii na xam nga waxi Israël mu jàpp ci moom moo jàpp jaww jooyam rek wala ngelaw li day dem te duñ wax kat dëgg xam nga day am jikko yu nekk ci nit ki moo tax am yoo mën a jàpp ci moom yoo mën a bàyyi ci moom waaye ñoom yenn jikko yi makaam axlaax masa mii mën axlaax mën a ci ñoom makaam axlaax moom toq ni ko ci ñoom say bëni yàlla na yàlla toroxal xam nga kataay xasaam ne ñoo génne woon ci seen vidéo yi ñu baaxoo def wane ne wiisi nañ force Israël yoo xam ne nii dañoo làqtu woon ci kër xam nga lay xaat la na ko jami'an ilaa fi xuran muhassana añ waraay judurin say bëni kër goo xam dafa nekkoon ci penku Rafaa fa lañ nekkoon matoon nañ fukk lañ wax nag ñii nag nee nañ ñenn ñi faat na ñenn ñi blessé nañ ñu daal di ciblé ci ñaari bomb yi ñu wax TBC ña ci des ñu jékkali leen ci fetal ya yoo xam ne mooy fetal yi laser yi mooy ay xeeti fetal yi waaye Israël na moo danee moom ñeent faatu waaw Israël fu mu nangoon ñeent faatu rek loolu asaka la ñoom daanaka duñu wax kat dëgg kon la kataay wax saam wax loolu mooy li gën a wér say bon yàlla na yàlla toroxal. waaw Serigne Saliou ñu leen nii baax de siyaar waaw Serigne Saliou yaa ngi ci question bu am solo gis nga diggante Ukraine ak Russie de ku ne xam ne am na lu mu jural adduna bi ci ay jafe-jafe ci wàllu dund rawatina bele ndax réew yoo gis rek dafa am lu ñuy fise rawatina réew yu mag yi nga xam ne ñoom seen surface dafa yaatu waaye nag gis nga lii di yëngatu nii noonu du yëngatu démb te mel na sax alhamdulilah mi xaw a alhamdulilah daal muy diggante Inde ak Pakistan foofu de bu tojee mooy gën a garaaw sax lii xaw Ukraine ak Russie ndax adduna bi diggante wàllu commercial bi ci wàllu riz mooy ceeb kon ne xam ne Sénégal bi moom riz Thaïlande bi moom ñëpp a koy dégg riz Thaïlande ñëpp a koy dégg waaw ni nga xam ne léegi boo waxee meew tudd Hollande te tudd boo waxee meew boo waxee cacao tudd Côte d'Ivoire boo waxee jën tudd Namibie waaw ak yeneen ak yeneen lu ne nga tudd ko waaye gis nga xam nga Thaïlande ak Inde dañoo frontière ci wàllu géej te looloo gën a compliqué léegi nag foofu bu fa conflit amee te ñoom ñaar ñoo seen relation rafet na waaye conflit amee foofu moom kenn du am dafa jaarale ceeb moom ci ëtt bi loolu moo tax moom affaire bi compliqué waaw ndax ñoom ñaar seen relation yàgg na lool te wàllu frontière ci géej gi dafa gudd lool
waaw ñoom ñaari yooyu noonu te sureewuñ ndax 4 heures de temps donc ngay def diggante Thaïlande ak Inde ci avion 4 heures de temps loolu la te boo dee xool sax ci kii yi dañu wan ne distance bi ci wàllu avion yi ci guddaay comme kilomètres yi daa ñetti junni kilomètres yi maa ngi tuuti la ñetti junni kilomètres yi maa ngi tuuti mooy 2951 kilomètres la loolu boo dee xool bëriwut ñetti junni kilomètres bëriwut ci ay diggante réew ak réew kon foofu nag li problème mooy bu conflit amee réew yi ñoo ko ndax Afrique gii bu dee ñaari réew yi dama ne la ñooy gën a mën a produire di wàllu ceeb léegi nag loolu boo amee nag nu ñuy def ñun man sama naa nu ñuy def yéen laa nu ngeen def maa yéen laa yéen ñi nga xam yéen Serigne Saliou Diouf yéen waa Lambaye yooyu nu ngeen def yéen boobaa yéen li seen xalaat waaw léegi nag kon foofu moom loolu ngeen xalaat bu baax waaw ndax gis naa ko léegi maa ngi doon xool sax waaye demel ne diggante bi bu dee ci li gën a dugg doom mooy 4 heures de temps la ak 15 minutes waaw loolu moom kon day kii bu dee wàllu transport bi ci wàllu asika ko alhamdulilah mooy semaine de fer na mu amul seen diggante waaw loolu mooy kii bi waaw xam nga Siin sax da gis ñu koy boole ci yooyu di wane ne moom mooy première bi ñii ne Inde la waaw Siin waaye xam nga Siin moom dañoo bëri lool ay population ni nga xamee ne temps yi Inde tamit roppe na ko te Siin nag loolu daanaka ci at yi donc dernier at yi xam nga at yi dafa wàllu taxdiiru nas la mooy wàllu njur mi dañ ko limité daal moo waral si Siin Inde ëppale ko temps yi ndax dañ ne ñoom seen espace bi dafa ni nit ñi juddoo dafa gaaw buñ ko yokk buñ ko yóbboo du am sax fu ñu béy waxuma laa fu ñu dëkk moo tax daanaka ñu wàññi njur mi mooy taxdiiru nas la waa Siin moo tax temps yi kii ëpp leen kii gën leen bëri Inde waaye ku ci ne mën nga 1 milliard ak 400 ku ci ne mën nga ko la ci topp la ñu ëppantee waaw waaye boo dee xool Siin dinaa la at mu jot li nga xam ne dana ko produire ci ceeb rek dana ma 2,8 millions waaw 208 millions ci ay tonnes waaw 208 millions ci ay tonnes dana ko produire at mu jot depuis 2022 ba léegi te yokku na yaa ngi dégg waaw mooy tax nag te ñooñu réew yi suréewuñ kon foofu bu fi yëngatu amee ndax ceeb yu bëri ba daanaka boor yooyu lay jógee kon moom yi gën a kii lañ waaye nag lu mel ne kii nu mu tuddati Thaïlande ak Inde moom kasaalika noonu lañ demee ndax Inde moom dañ ne la wàllu nu mu tuddati bi climat bi dafa kii daal dafa digg doomu loolu daal waaw suuf si tamit doon suuf soo xam ne safa bayee lu bëree bëri loolu lépp da ciy feeñ loolu mooy tax nag waaw mi noonu boo fa jógee tamit jàll ci Thaïlande bi da ngay dégg ñu naan la dañoo am aada dëgër nag ci mën a produit ceeb waaw moom mooy ki ëppale juróomeel réew bi ëppale surface bu ñu béyee ceeb boo xam ni moom mën nañ faa béyee ceeb waaw te it nee nañ moom sax moom am ñu naan Chine am ñu naan Inde ñoom naa Thaïlande moo ëpp lu ñuy exporté ceeb waaw te it moom nee nañ li muy béy ceeb li bëri bëri mi yaataat dik ay plan yoo xam ne ci suuf si bëgg koo dolli pour mën a gën a béy ceeb objectif bi nag mooy 500 000 hectares 500 000 hectares nag nee loolu boo xoolee mooy daanaka 9 millions lay doon hectares yoo xam ne nii mën nañ caa béyee 500 000 hectares yooyu noonu fa mu jëm rek mooy 9 millions hectares yoo xam ne nii dañ ci mën a béyee comme loolu lépp àll bu du jeex la waaw kon léegi loolu la nga xam ni boo àggee si 500 000 hectares nga bëgg dem ba 9 millions hectares ki bëgg kon kooku li muy yokk daanaka bu doon xaaj bi da ko ci yokkaale tool noonu moom Thaïlande fii koo fi am nañ bàyyi xel ci loolu waaw nga jàllaat ci loolu ba tey xam nga ci réew yi ñuy tudd nii moo juróom-ñetti réew yi nga xam ne nii fekkoon adduna bi dañuy lekk téeméer ci ceeb adduna bi dañuy lekk téeméer ci ceeb juróom-ñeent fukki ya ci ñoom juróom-ñetti réew yi lay jógee juróom-ñetti réew yi waaw mooy juróom-ñetti réew yi may tudd nii adduna bi ñu lekk téeméer 90 ya ci ñoom la jógee waaw mooy li mel ne ki Thaïlande Vietnam Pakistan Amérique Chine Burma Cambodge waaw nee ñetti réew yi représenté nañ 90% ci mboolem li nga xam ne moom la ñu dundee ceeb at mu jot kon ñooñu foofu te réew yooyu nga gis ne yu ci ne Pakistan ngi noonu ak Inde war a am ay kalaw Chine nekk fa
kon nu ngeen def yéen Sëñ Saliou yéen waa Lambaye nu ngeen def yéen nu ngeen nar a def ma xawma ko waaw Lambaye ma yaakaar naa war na mën a béy ceeb waaw loolu moom ba ngi waaw yëpp dama dikk noonu di kii la ndax affaire moom mi ngi noonu daaral fi ma loolu waxoon nañ yaakaar naa tey ci boori suba waaye dañuy koy confirmer waat rek lañ waxoon waaw léeg-léeg nga dugal loo xam ne du jógee ci seen yu mag yi waaye nag fa nga daan jëlee da nga xam ne foofu wér la bu ko seen mag duggee nag da nga koy réerlaat am ñoo xam ne fi daanaka lépp lu Algérie waxut daanaka ñoom loola dañuy yaakaar rek wérut moo tax ñooñu léeg-léeg ñu mel noonu ñooy tax léeg-léeg ñu dugal dara ñaari yoon waaye ñu ko bàyyi xel daal bu ñu dugalee dara ñaari yoon léeg-léeg li koy waral mooy mën nañ ko jógal seen boo xam ne sax nit ñi mën nañ ko bañ a xam loolu waaye booba topp nañ ko ba xam ne li muy def lépp lu wér la ndax crédibilité bi mu am waaye comme bu ko Algérie dugalee moom demee ñoom amatuñ ci kii waaye fekk nag Algérie moom ay nit dafa nekk yoo xam ne dañuy jëlee fenn rek ndax lu bëri na Algérie lu muy jàll loo xam ne ci Israël la ko jëlee wala ay Reuters wala nangam loolu ñu ci bàyyi xel waaye nag xam nga bëri ñoo xam ne Algérie moom boo waxee rek dañuy yaakaar moom loolu ma gonga la muy pertanga yi nga xam moo am ci port Sanaa adduwal yi mooy aéroport international Sanaa ci ginnaaw bombardé yi fa Israël amal kàccoor yu bon yooyu te salte yal na yàlla toroxal ñàkk personnalité ñàkk ab jumuwaay yal na yàlla toroxal seen i kilifa ñun ñëpp waaw nee na dégâts yi ñu ngi koy considéré mu toll ci $500 millions $500 millions moom la dégâts yi Israël yàq foofee yàq nañ saali yi nga xam ne mooy saali aéroport bi mooy tadmiru saalatil matar bi toppaat tamit mooy juróom-benn avion yoo xam ne nii yàq nañ ko complètement 3 yi ñi bootu ci airlines bu yaman bi muy dégâts yu ngandee tamit am na ay yàq yu métti am na ci piste bi mooy madraj bi ci piste bi ñu toppaat tamit mooy yàq nañ immeuble finance bi mooy tadmiru mam na tamwil bil kaamil yëpp yàq nañ ko kon daal ni ko directeur général bu aéroport bi Khalid Saïf waxee kon Algérie jàllale ko noonu li ko dugal naa ko ci bëccëg gi sax waaye teewut li ma wax léeg-léeg rek mooy mën ngaa dugal dara loo xam ni bu ko seeni mag yi dugalul rek am na ñoo xam ne duñ jàpp ci loolu dañuy yaakaar rek ay bêtises la waaye bu dee yéene moom dañuy kii te fekk Algérie moom tout suut la indi ci xibaar yi àdduna bi ndax boo xëyoon fii suba ba ngoon ngay waxtu am na wàll yoo xam doo ci dugg te teewut du kii mooy waaye nag moom li am essentiellement dana jëkk mën na koo teel a indi wala mu yeex koo indi waaye li essentiellement léeg-léeg dana ci indi dana jëkk waaw ñi leen siyaar baax. maa ngi lay siyaare yéen a ngi wax ci wàllum yalwaan bi yéen a ngi wax lu ma maîtriser wala li yow ba ma am taar bu soobee yàlla sopp na bi danaa ci ñëw incha allah waaw waaye nag day ay façon yu bëree yu ne ci biir waaw yu bëree bëri yu ne ci biir bu soobee yàlla su ma amee taar dinaa ci ñëw de incha allah maa ngi lay siyaare bu baax nag yaa dàq ruube ñëpp sopp na bi yaa mën a ruube kéwàl la maa ngi lay déglu ak bàcceer yi leen siyaar cey yàlla sunu borom wallaay ki solum mbubbam summi ko xalaatu koo solaat ak ki solum mbubbam summi ko bëgg koo solaat seen xeex du mën a yomb de tey na ngeen bàyyi xel ne jullit bu dëgër buy xeex di xeex ak koo xam ne dëgërut dana taxawee ñetti taxawaayu góor mooy koo xam ne xaw naa ab yokk tuuti taxawee ñaari taxawaayu góor wallaay ndeysaan lislaam day loolu la waxoon ci njëlbéen ga kenn ku dëgër rek war naa mën a noot fukk dem ba mujj mu ne xam naa ne amoo leen kàttan waaye benn jullit bu ne war naa mën a noot ñaari yéefar kon nga xam ne benn jullit bu ne ñaari yéefar lay wecce wala ñetti yéefar te waa Pakistan ñii xoolal ñii nga xam ne sëñ bi jàkkaarloo nga xam ne tout le moment mën nañ leen a bomba defe ne te teewut gis nga la ñuy def niñ ci àndee ko mbégte allahu akbar fii nag dama ciy jàngate mooy la yahud ba laajoon kenn ci saxaaba yi ibnu subayru la am na ñu ne ibnu subayru la waaye am na ñu ne kii Abdullah ibnu Abbas bokk ibnu Abbas laa bëgg a wax ibnu Abbas la ko laajoon ibnu Abbas ba mu ko waree tontu laata ma koy tontu dana ko ak sa digganteeg yàlla laaj yi ma lay bëgg a laaj su ma ko laajee ndax danga ma tontu yu dëggu waaye bokk na ca ba mu koy wax ca wàllu askan ya muy fukki laaj yoo xam ne dog ko doon laaj waaye bokk na ca laaj ba ma ca gën a neex mooy bu ne ko xeet woo ndax jàngo ci seen téere bi
Muusa déyaaleeg boromam mu ne ko am na xeet woo xam ne buñ defee njàmbarte wala ñuy yéeg aw tund mu metti lool ba wàcc ñoom dañuy sàbbal yàlla tudd yàlla wala buñ bëggee def lu metti jëm ci tund wala montagne wala luñ def ci njàmbarte dañuy tudd yàlla mu ne ko ndax loolu dégg woon Moussa wax ko mu ne ko ah kay mooy lii xam nga ne jàkkaarloo nga xam ne tout le moment yow man nga am nga faatu waaye ngay bég nii di def ay takk biir di sant yàlla beneen ba ca tegu waa Hamas seen juróom-ñeenti soldaar yooyu ñu tegal kamin boobu noonu ndëgg sarax gu tar gu yéema noonu ndeysaan waa ji nee na bismillah daal di bës mu explosé nga xam ne day barkeel allahu akbar sëñ bi doonub jullit daa neex de dalu xel gi ngay am rek sëñ bi jar na doonub jullit macha allah yal na leen yàlla jàppale. xam naa ne diggante Pakistan bi ak Inde moom danaa ci ñëw incha allah waaye nag fan yii wax dëgg yàlla dama xaw a tabja lool xëy na feeg suba nag sama loxo mën naa fi waaye fii mu ne nii moom sama loxo tabja woon na lool ci fan yi ñu génn ba tey jii nii waaye yàlla baax na maa ngi siyaare ñëpp nag tey am mbégte. maa ngi lay siyaare ba yaa ngi ci jàmm bu baax sànq de damaa dugg nii rek yam ci sa vocal bi sama tooma moom li wax xaroo bu la rek kéemaan la sama tooma Pakistan waa yii daal xam naa ne moom xëy na raw na ci Iran muy ci nucléaire bi ak avion mais à part loolu moom li ci des lépp moom Iran du ci moroomam waaw li ci des lépp Iran du ci moroomam waaw ndax Iran day fabriqué te moom mi gis nga ko fabriqué Iran lay jël di ko bombardé kon dèjà moom utilisé na Fadi 1 Fadi 2 ku ko fabriqué Iran kon dèjà Iran mi ngi mais Iran ak Pakistan am nañ ñoom ñaar ay accord militaire rawatina ci seen wàllu avion yi muy weer yëre ci ginnaaw gën nañ koo jëmmal sax gën koo dëggal boobu Pakistan waroon naa jox Iran lu mat 30 avion SAS yoo xam ne war na koo jox jamono yi mu koy joxe jamono boobu ci lay wax ak Russie tamit pour su koy yooyu noonu ñu mën koy monter fi nga xam ne mooy Iran mais Pakistan dëgg la ci wàllu nucléaire moom mën na cee raw Iran te Iran it da cee nëbbu boppam nangu cee wax waaye xam naa ne boo xefee jamono bi est-ce que Iran ëppale wu ko ci lu mu ci politique ndax Iran nangu ñoo wane ne am na nucléaire te Iran experts yëpp nangu nañ ne bis bu set war na cee mën a liggéey lu mat 10 wala semaine bu ne war naa liggéey lu mat 10 te da ngay xam ne kon ndax bu dee Pakistan it neewoon nañ 90 wala 91 la amoon ci ay terres nucléaires te keroog seen ministère bi déclaré na lu mat 120 missiles terres nucléaires yoo xam ne jëmale nañ ko Inde waaw xam nga yooyu day doon li yéeme mais nag bu dee ci wàllu avion moom Pakistan moom moo ci fournir Iran ndaxte am na Pakistan day defar avion yooyu noonu su ko defarut it ma xam ne da koy monter te Pakistan sax wàllum avion yooyu noonu da koy defar moom waaw loolu nag Amérique moo ko ci jàppale woon waaye pour l'instant nii moom Iran am na yu mu jëndoon yoo xam ne ci Pakistan boobu da ko jële woon waaw xam ne Pakistan moo ko war a jox mais à part loolu moom Iran du moroom moom ci dara waaw yi sama tooma li tax Amérique depuis ñaata at ba léegi nii ñemewutu song Iran loolu rek da ngay xam ne mbir la te Pakistan mi bokk na ci li gënoon a tax mu ko doon mujjee doole laat ngir mu am nucléaire booba ngir xeexe ko kii la xeexe ko ennemi mu war a jàkkaarloo tey ak xeexe ko Iran la woon te far gis nga Iran ak Pakistan doon nañ benn. Cheikh bi maa ngi lay siyaar bu baax ba yaa ngi am tawfeex yow de xibaar yi moom yow yaa leen gën a mën a topp sax xanaa nga andi ci ay leeral boo ko gëstu déedéet waxuma pour ñett ñi de seen premier ministre bi xale bu jigéen boobu nekk Sky News moo ko dalal semaine ba le passé di ko laaj lan moo taxoon Pakistan daan former ay terroristes ak di leen financer di ko envoyer Afrique mu d'accord ni waaw loolu Pakistan def na ko diiru 30 ans fanweeri at Pakistan mi ngi def ñaawteef googu di ko defal États-Unis ak européens yi ren nag mu teg ci ne Pakistan loolu ñu ngi koy rëcc mbonte moom amul jullit ak amul ñàkk jullit Arabie Saoudite yaa ngi nii chaque jour ñu dar ko fii ñoom ak naari golf bi te ay jullit la
ba tey sax kenn mun leen a génne ci diine ji man moom mbon moom xàmmeewuma ci ab jullit ak keneen Pakistan ak Inde yam rek daal bépp réew bu ma xam yaa ngi formé ay bandi moom di leen dugal Afrique ñuy rey samay mbokk moom man ma sañoon réew moom suba ngaraaf nan doolante ñoom ñaar ñëpp seen boobu nucléaire yi ñoo xam ne ceeb bu di jibee ak ceeb bu sew bi nga lañ fay jëlee ñun te buñ ko lekkul lekk leneen. ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International Finance Time dafa xam ne ni àdduna bi dafa toll si àdduna bu sadik nee na ancien ordre maanaam ancien ordre mondial bi fi nekkoon déjà léegi yàq nañ ko ba tax na ñoo ngi àdduna bi mi ngi xaaraat beneen façon doxalin maanaam comme li fi États-Unis nekkoon rek jiite àdduna bi lu ko neex mooy am lu ko neexul amul aussi tamit lu jëm si wàllu doxalinu àdduna bi ak waa OMS ak ay ONU ak affaire mu fay doxal lu ko neex maanaam loolu moom moo tax Finance Time ni loolu déjà yàqu na nee na système international bi nga xamante ni tegoon nañ ko fi après guerre mondiale te États-Unis jiite woon ko actuellement ni fonctionné tul donc nee na actuellement ni ñoo ngi nekk si adduna boo xamante ni dafa nekk si instabilité ay conflit bouleversement géopolitique bi nee na milieu conflit bi nu nekk mooy diggante Ukraine ak maanaam fi nga xamante dëkk yi nga xamante ni am na xeex mooy Ukraine Gaza ak Soudan ak yeneen continent comme Inde donc nee na États-Unis dafa perte influence bi mu amoon si àdduna bi ne actuellement ni influence boobu Chine moo ko remplacé ak nee na Chine ak Russie gagné nañu terrain boobu nee na si jamono jooju Inde moom mi ngi nekk di kii benn ambition boo xamante ni maanaam daal dafa am lu mu bëggoon mais booy xool doole ju néew moom la mujje wone doole ju néew ndaxte nit fi ko nit ñi yaakaaroon moom Inde ndekete àggul foofu nen actuellement ni église bi mi ngi progressivement jëm si état wala rek silence aussi tamit mu nekk adduna ñu toll si adduna boo xamante ne ni lu jëm si wàllu nucléaire bokk na si question yi ñuy waxtaane mooy xam naa mooy comme wàllu Iran en tout cas daal Finance Time moom résumé na adduna bi tey actuellement ni fi mu toll mais daal ku nekk xam na ne Finance Time journal bi américain la mais nanen carrément lu jëm si wàllu influence su adduna bi moom terrain boobu Chine ak Russie gagné nag ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International neenu Inde ak Pakistan déjà confirmé nañu officiellement cessez-le-feu mais armée indien bi ñoom dañu d'accord nañ si cessez-le-feu mais dañuy des di ubbi seeni bët di xool donc cessez-le-feu bi annoncé nañ ko entre Pakistan ak Inde mais nee na plusieurs déclarations officielles ñaari pays confirmé nañ ni arrêté nañu actuellement ni kii guerre bi mu nekk ñaari pays yoo xamante ni puissance nucléaire lañu ba tax nee na armée indien bi si jamono yooyu ñoom waa Pakistan nee na bépp acte boo xamante ni def nañ ko ñoom dinañu riposte ba am doole ñoom waa Pakistan
donc da affaire ba arrêté fii mën nañu wax ni Inde moom moo si am défaite mais aussi Inde dafa yaakaaroon ni mu yombe dina ko yombe mais ndekete demewul noonu Pakistan moom ku nekk xam na ni ay munitions am yu si bëri si Russie la ko jënde ak Chine loolu moo tax depuis que guerre bi commencé ak léegi waa Inde seen avion yu bëri yooyu ñu yaakaaroon ba tax ñu sulli woon guerre yaakaar naa ne mu jën si delluwaat ginnaaw ba tey bokk na si information yi envoyé spécial bu président américain moom Steve Witkoff ne dafa am intention pour transmettre président Vladimir Poutine benn liste boo xam toll na si 22 propositions pour ñu mën a régler guerre Ukraine bi waa NBC News ñoo ko xamle nee na NBC News nee na source bi loolu la xamle que ni Witkoff dafa jox Russie benn document boo xamante ni toll na si 22 propositions pour ñu régler conflit Ukraine bi donc bokk na si liste bokk na si conditions yi mooy ñu waxtaan maanaam ñi waxtaan États-Unis lay doon ak pays européens yi ak Ukraine donc document bi bokk na si proposition yi aussi mu nekk cessez-le-feu ñu joxe cessez-le-feu 30 jours aussi tamit États-Unis du nangu mukk Ukraine di dugg biir OTAN ne loolu bokk na si proposition yi te pourtant booy xool guerre bi li ko waral yëpp loolu ndaxte Russie ne waxoon na leen yéen leen na rek moo mën a nekk bu fekkee ni Ukraine du dugg biir OTAN bu boobaa jàmm mën am mais fekkee nag dafa dugg biir OTAN nag jàmm mënul am léegi nag États-Unis ñoom dig nañ Russie que ni duñu nangu mukk ñuy dugal Ukraine biir OTAN mais aussi tamit nee na waxtaan bi dafay doon Occident ak États-Unis ak Ukraine donc man nag waxtaan yooyu laa gën a jàpp mu nekk waxtaan sérieux mais nag adduna lépp loo gis lu ne dafa am commencement donc ñàkkul ni entre Russie ak États-Unis seen waxtaan yi njëkk amal lu jëm seen diggante la woon mais waxtaan bi la fekk occidentaux yi bokk si rek mën nañ si am yaakaar waaye ñoom nag mën na ni ciw mën nañ caa ñoom américains yi ak occidentaux yi ndaxte am na information yu ma gis sax ñu ni Russie dafa ni bu fekkee ne États-Unis wala Grande-Bretagne dañuy jox munition Ukraine bu boobaa Russie day dellu ginnaaw si cessez-le-feu bi mais cessez-le-feu 30 jours yi daal Russie dafa ñoom li ñu tegoon mooy que ni mën nañ ko nangu mais benn munition du dugg biir Ukraine du ñu nangu mukk benn munition du dugg biir Ukraine loolu la ñu tegoon comme condition moom Vladimir Zelensky dafa xam ne ni tey si benn vidéo conférence bi mu doon amal dafa xam ne ni moom Zelensky dafa dàq idée zone boo xamante ni dañ koy démilitariser maanaam zone boo xamante ni kenn du fa yor benn munition moom nee na loolu daf ko rejeté loolu daal du ko nangu nee na li gën a am important daal mooy que ni ñu mën a am d'abord cessez-le-feu ba pare mais zone boo xamante ni du am benn ñaf militaire ya fa nekk du ñu yor arme du ñu yor dara moom loolu nangu ko nee na ba tey bokk na si information yi si groupe Semaine Info International moom président Poutine Vladimir Poutine dafa xam ne ni dinañ gën a yokk lu jëm si wàllu commercial entre Russie ak Burkina Faso dinañ ko gën a yokk ba tax na moom Poutine xam na ni tendance bi nekk dañ ko war a maintenir ba tax na neen dinañ gën a liggéey ñoom ñaari réew yi pour gën a mën a renforcer seen avantage ak seen lien économique neen daal ñoom ak waa Burkina daal dinañ gën a liggéey si yu bëri
wax na nee na aussi dinañ continuer di jàppale Burkina Faso pour muy xeex contre groupe radicaux terroristes yi moom la xam ne moom Vladimir Poutine si jamono ji nga xamante mi ngi rencontre ak dirigeant burkinabé Ibrahima Traoré biir Moscou ne dinañ continuer di jàppale république pour mu rétablir loi ordre constitutionnel bu Burkina Faso aussi tamit ne dina leen fournir une assistance pour ñu ñu jeexal touristes yi nga xamante ñoo nekk foofu ñoo nekk biir Burkina Faso moom président Burkina Faso mu ngi fa agsi le 8 mai Moscou pour participer si événement ba fa doon am lu jëm si 80e année anniversaire bu victoire bi Russie amoon si nazi donc moom ñoom sax bare na ñu koy feete même France sax feete na ka même France feete na ko mais France moom Macron te moom mu koy feete nga dañ ko doon yuuxoo naan ko président dictature président bi nga xamante ni fen rek la man mbooloo mu bëri ñoo doon yuuxoo Macron ba tey bokk na si information yi quatre dirigeants européens ñoom dan daje woon doon waxtaan lu jëm si wàllu cessez-le-feu bi nga xamante ñoo ngi koy mébat muy Merz ak Macron ak Keir Starmer ak Donald Tusk ñoom dañ daje woon pour daal bëgg benn cessez-le-feu inconditionnel maanaam cessez-le-feu boo xamante ni nekkul ni da nga naan lii mooy am pour cessez-le-feu bi am wala kii day def lii pour cessez-le-feu bi am mais daal ku nekk fa nga yem fa bu ko defee ñu def cessez-le-feu loolu la quatre dirigeants yi bëgg mais cessez-le-feu inconditionnel la ñu xam ne donc nee na ñoom looloon bëgg ba tax na am nañ yaakaar que ni États-Unis dina leen jàppale si démarche boobu bi nga xamante ñoo ngi koy def moom Zelensky moo ko xamle ñoom nag dañ daje woon doon waxtaan huis clos bi nu génnee nag si la kii wax loolu si la Zelensky xamle loolu si Kiev Indépendance ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International nee na opération bi nga xamante États-Unis mi ngi ko doon def si groupe outil yi ñu naan ko Ansarallah te mu lancé woon que mars nee na jural na ko lu tolloo que $1 milliard ñoom waa États-Unis nee na amoon ay bombe ak ay missile yoo xamante ni utiliser nañ ko si attaques yooyu nee na aussi lu tolloo que 7 drone am yàq nañ ko si ak 2 avions SAS yoo xamante ni coulé nañu si mer Rouge bi Pentagone nee na utiliser na lu tolloo que 200 bombes missile nee na valeur am mi ngi toll si $775 millions donc ñu comprendre que certaines bombes yi ñoom ñoo ngi peese 900 kilogrammes nee na mën na atteindre ba $85,000 nee na bombe bu nekk nag dina coûter lu mu tuuti dina coûter dina coûter 75 maanaam dina tolloog maanaam missile yooyu dina lu mu néew dina tollu missile Tomahawk ndaxte missile boobu waa Ukraine doon nañ ko laaj États-Unis missile boobu neen li si États-Unis jote utiliser toll na si $1,9 million nee na maximum daal war na toll si 20 missiles croisés moom aussi tamit am na benn missile croisé boo xamante ni AGM lañ koy woowee AGM 158 moom mi ngi coûté lu toll ak $1,5 million
ak yeneen munition yoo xamante ni rapport bi indiwu ko ndax ku nekk xam ne États-Unis ak waa Ansarallah dañu signé accord ba tax na si lañu ñoom waa États-Unis si lañu def rapport boo xamante ni daal mooy wane li ñu jota bombe yaa xamante jot nañ ko utiliser si opération boobu nga xamante ni bon ñoo ngi ko commencé woon ñoom américains ñoo ngi ko commencé woon mois de mars. donc fi ñu koy jeexalee mooy que ni nee na Washington dafa approuvé li nga xamante ni Ukraine jox na ko Allemagne jox na ko Ukraine mooy Allemagne dafa jox Ukraine lu tolloog 100 missiles système de défense anti-aérien Patriot ak lu tolloog 125 missiles longue porte 125 missiles longue porte bu New York Times moom moo ko xamle bu nu sukkandikoo si média yi neen am na benn source boo xamante ni si congrès bi la nekk dafa ni armée yooyu dañ ko defaree si territoire États-Unis kon Allemagne waru ko yóbbu fenn sans ndigalu gouvernement américain même bu fekkee ni dafay xaar mais waru ko woon jékki-jékki rek jox mais daal neenu Trump moom maanaam approuvé na li nga xamante ni moom la Allemagne def donc ñoom ku nekk xam na ne Allemagne yu mel noonu du ko def te amu si ndigalu Trump donc mbokk yi xam naa fii laa leen di tàggoo di nuyu mbokk yëpp nag ñu àndaloon si information donc di leen wax ni jàmm yàlla sàmm suba jàmm incha allah. ba tey bokk na si information si groupe SM Info International neen soldat waa Tchad dañu ñëw pour renforcer disposition sécurité bu waa AES nee na pays yu AES alliance état de Sahel yi ñoom dañu laaj pour waa kii daal rejoindre leen pour daal ñu jàppale leen ñoom soldaaru Tchad yi nen waa AES ñoo ko sàkku si Tchad ba tax na ci Tchad si bu nu sukkandikoo si Kassim Chérif Mahmad moom yor porte-parole gouvernement bu Tchad nee na loolu bi ko waa AES sàkko dañ leen ko defal ndax looloo waral am ay soldaaru Tchad yoo xamante ni agsi nanu biir Burkina Faso maanaam daal pour jàppale waa AES booloo mooy doole moom ndaxte ku nekk xam na ni Tchad li wokk gaay moo leen di xuri te fekk àndunu xeex touristes yi nekk foofu yëpp ñoom ñëpp kenn du am jàmm ndaxte bari na pays yoo xamante ni touristes yi dañ lay geetaru pour boo bëggee demal sa bopp rek ñu dal sa kaw da Tchad amoon ay jamono bi mu fi amoon ak problème ak français yi te doon jël ay doomu waa Tchad di leen yóbbu bitim réew si lu dul yoon biñ leen jàppee aéroport waa France dañ leen tëkku biñ leen tëkkoo yaakaar naa ku nekk xam na la sa mujje mooy que ni nan leen bàyyi nu mu gën a gaay wala rek lu nu gis ñoom la par la suite si la touristes yi màbb wuuti Tchad mën nañu wax ne dem nañ ba waaj ak dugg capital bi si la ñu woo waa France ni waa léegi d'accord nañ ak yéen mën nañu bàyyi seen doomu réew yi affaire am daal li France bëgg daal mu am léegi nag si la France ñëw def intervention touristes yi delluwaat ginnaaw loolu yëpp ay xeetu politique yu salte la yoo xamante ne France da koy amal foofu ba tax na ñoom pour ñu moom seen bopp il fallait que ñu lëkkaloo ko waa Tchad mën a xeex touristes yi moo tax on sait jamais ay Bénin Togo yi on sait jamais ñu lëkkaloo ko waa Tchad. bu tey bokk na si information yi xam nga maa ngi doon wax waxu cessez-le-feu yi am na accord ndax Trump moom moo leen tegoon pression nii nan def cessez-le-feu nu mu gën a gaawee
loolu la ba tey comme ni ma ko waxee woon amoon na jotoon nañu si kii cessez-le-feu ba Pakistan yi moom mi ngi ubbi bëtam bu fekkee ni waa Inde def nañu kii bu ndaw rek ñoom dinañu riposte bu am doole léegi nii nag gis naa benn information ni nu Pakistan violé na accord cessez-le-feu bi loolu la journal bi xamle journalu AFP moo xam ne ni daal Pakistan violé na cessez-le-feu bi donc moom Pakistan dafa mel ne moom bëggul instant bi ni mu jeekoo nii ba li mu bëgg mooy guerre bi continuer dafa mel ne daal Pakistan dafa mel ne moom dafa préparé woon guerre bi ba ni jog loolu daal laa gis ndaxte boo xoolee armée yu garaaw yi mu génnee ak ni mu dominer Inde dafa mel ne daal préparé woon nag li ma gis daal mooy que ñoom dafa mel daal Cachemire bi nga xamante ni moo bokk ci Inde te mu bëgg a bokk ci Pakistan Cachemire boobu daal lañ bëgg nangu ndaxte ku nekk scénario bi boo ko xoolee rek ndax da nga naan Pakistan complice la ndaxte nit ki mënul yor mi ngi mel na rek jamonoy Sénégal ak Gambie loolu moo taxoon Sénégal ak Gambie neexoo woon woon lu bëri bien vrai que doon nañ laamiso bu gars yi comme ni rebelle yi doon xeexar yi daw di dugg biir Gambie que loolu bu amee nag forcément que loolu du neex Inde loolu du neex Inde mais wax jee fi nekk mais ki nga xamante ni moo maanaam ki la sàcc ba pare yow nga nëbb sàccam wax dëgg yàlla daf mel ne yow ànd nga si liñ ko def looloo tax mais daal dafa mel ne daal mais nag Inde politique am si wàllu Cachemire bi daf si juum lu bëree bien vrai que yéeféer yi ñoo fa ëpp mais ñoom politique bi ni ñu mënee loolu xam nga ni kon bu boobaa musulman yi bokk si ñoom te nekk Cachemire beneen Cachemire bi ñooñu dañuy bëgg a wàññeeku delluwaat si Pakistan ndaxte fekkee ni ñoom ay jullit lañ te yow politique bi ngay mënee mayoo jàmm jullit yi ñoom li daal seen xel la ñuy def mooy que ni delluwaat si Pakistan mi nga xamante ni ñoom ay musulman lañ te jox nañu te may nañu jàmm waa beneen Cachemire bi booy xool Inde li ko booleeg Cachemire bee lépp ñoom la ndaxte bien vrai que nag Cachemire bi bokk si Inde ñoom ñoo doon xëccu pour bokk si Inde mais nag jamono ji dañuy xëccuwaat pour génn si Inde nag ni du si daal problème bi yëpp principal problème bi yëpp loolu léegi nag gouvernement bi ñoom dañuy wàññeeku di leen jàppale pour ñoom ñu ñëw bokk si Pakistan pour Pakistan yokk territoire am moo tax aussi tamit wàllu ndox mi nga xamante ni ñoom ñaar seq nañ ko tamit loolu problème bu rëy lay kii am na sax ay si histoire am na histoire bu ma kii woon ñu ni troisième guerre mondiale li koy taal ndox si la bokk te diggante Inde ak Pakistan seen diggante boobu ñu wax si wàllu ndox ak yooyu on sait jamais tey bu fekkee ni Inde dafa defaraat ba ni jogg on sait jamais mu delluwaat ginnaaw si mbir moomu ndaxte Inde xam nañ dañ ko jékkuloo tax mu bëgg a dellu ginnaaw mais nag Pakistan comme violé na cessez-le-feu bi comme si que moom bëggul guerre bi jeex ba tey bokk na si information yi si groupe SME Info International nee na Allemagne manifestation yu am doole moo fa amoon tey Allemagne nee na parti alternative bu Allemagne bi ñu naan AfD moom la manifestant yi kontaanul si moom mooy ki nga xamante ni actuellement nii moo nekk chancelier bu Allemagne ñoom daal nee na dañu organisateurs yi ñoom dañu annoncé nañu que ni lu tolloo ko 5000 personnes participé nañu si manifestation boobu ba tax na am na ay policiers Berlin yoo xamante ne nii tamit teew nañ fa toll nañ si 4000 ne police Berlin ñoom dañ ni manifestation yi lu toll 4000
manifestants ñoo fa ñëw mais ñi ko organiser ñoom 5000 lañ wax donc li tax nag comme ni ma ko waxee li tax ñuy manifester mooy que ni dañu kontaanul si chancelier bu Allemagne bi politique bi mu commencé ndaxte ku nekk xam ne Lapsor li tax ñu wàccee ko mooy que ni li mu doon jàppale Ukraine waaw début bi da doon jàppale Ukraine di ko fësal si kaw mais bi ko waa réewam tegee pression si la kii woon maanaam daal dina dimbali Ukraine mais si suuf la ko doon def mais Allemagne ñoom li ñu yàgg di xeex mooy que ni ñu arrêté guerre bi te waxtaan ñoom population Allemagne bi loolu lañ bëgg mais seen gouvernement yi ñoom ku nekk xam na ni ñoom lépp lu OTAN di doxal rek dañ si ànd. ba tey bokk na si information si groupe SMM Info International nee na moom Macron dafa xamle ni lii waa Israël di def biir Gaza dafa ñaaw nee na tey ay drame humanitaire moo am biir Gaza te nee na loolu lu kenn mënul nangu la ndax nee na am na droit nee na am na droit pour wax loolu nee na am na ay femmes ak ay góor ñoo xamante ni ay cicatrices maanaam da leen di seetaan daal la bëgg wax maanaam daf koy gis ay vidéo femmes yoo xamante ak ay jigéen yoo xamante ni dañuy am ay gaañu gaañu doy waar ak ay femmes ak ay enfants yoo xamante ni dañuy gaañu si li nga xamante moom la Israël def moom Macron si ay waxam nee na loolu daf koy ñaawlu moom Macron moom nag loolu mi ngi ko xamle bi muy jàkkaarloog télévision bii di TF1 si la xama mais lu jëm si wàllu zone sud moom tontu si lu leer mais daal nee na lu jëm si wàllu déplacement yóbbu leen Égypte nag nee na loolu gëmul ni mu war na mën a nekk ndaxte nee na li mu gis daal mooy solution de 2 États donc si la li mu indiwaat nag moo tax ay beneen naa féq la ñu wax dara gëmunu ko nee na def si la wax ni war ngeen maanaam li ngeen constant bi nu amoon le 7 octobre maanaam nee na ñaawlu attaque bi nga xamante ni waa Hamas defoon ko le 7 octobre attaque yooyu attaque terroriste la contre peuple bu Israël ba tax na nee na ñoom loolu tamit dañ koy ñaawlu ndax aussi tamit nee na loolu attaque terroriste la ba tax na nee na rey nañ si ay xale ak ay français yu fa nekkoon ba tax na daal nee na attaque boobu ñoom dañ koy ñaawlu nee na nag aussi nee na nag lu jëm si wàllu blocus humanitaire bi nee na aussi tamit loolu dañ koy ñaaw nee na gouvernement bi Netanyahu dañu war a xeex pour démilitariser waa Hamas bu ko defee ñu wut solution 2 États nee na moom Macron loolu la gis. asalaamaaleykum waa SMM Info nii naa leen baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di nuyu waa kër gi yëpp di leen ziar donc fi ñu commencé information yi mooy France moom Macron dafa xamle ni ñoom dinañ continuer di jàppale Ukraine mais ñoom France mënuñu jox Ukraine li mu soxla si armée yëpp ñoom France mënuñu ko jox ndaxte mën nañ wax ni bépp arme boo xamante ni maanaam armée yu bëri yoo xamante ni France yor na ko daal nee na yu si bëri jox nañ ko Ukraine ba tax na neen Ukraine moo waral liñ daan defar seen industrie liñ daan defar bu doon benn yokk nañ ko ba muy ñett ndax nee na li ñuy jox Ukraine arme moom moo ko waral aussi tamit ne si la xam leen ni ñoom armée ñoom seen armée actuellement ni préparé wuñ sax pour maanaam li ñu yor si ay munitions ñoom préparé wuñu si pour tey bu fekkee ni guerre am na maanaam guerre bu gudd am na moom la déclaré moom Macron
ba tax na nee na prix nee na Paris daal mënul jox Ukraine bépp maanaam armes yi mu soxla yëpp ñoom Paris mënuñu ko jox Ukraine. ba tey bokk na si information yi si groupe SMM Info International teew bi nga xamante ni boobu léegi ñoo ngi koy wax diggante maanaam Poutine war a teew biir Istanbul maanaam Turquie la 15 dañu xamel ni dafa am benn sommet boo xamante war nañ ko def foofu entre Russie ak Ukraine pour waxtaan lu jëm si wàllu jàmm donc neenu déjà Vladimir Zelensky moom confirmé na ni dana teew si jotaay bi si la xamle na ni loolu défi bu rëy la boo xamante ni Vladimir Poutine président russe moom mën na oser laisser siège-am vide maanaam mu bañ a ñëw la bëgg a wax nee na Poutine mën na bañ a ñëw mais loolu bu ko defee mooy que ni dafa refuser pour jàmm am jàmm ji nga xamante ni Donald Trump boobu moom la bëggal le fait que ñu invité si sommet boobu moom Donald Trump dafa def le tout dafay def chaque instant dafay def lu ne pour jàmm maanaam entre Russie ak Ukraine maanaam daal ñu ngi koy jéem a jaxaseeg ak Trump loolu la xam le nee na daal lu mën a nekk la Poutine bañ ñëw si ndaje boobu moom Zelensky loolu la xamle mu nekk nee na dina nekk loo xamante ni nag dafay li muy firndee rek mooy que ni Poutine bëggul sësale fa bëggul jàmm am entre ñoom ak Ukraine ba te nee na ñoom li nu bëgg mooy jeexal guerre bi jeex une bonne fois pour toutes mais daal ñoom moo ko Zelensky ak occidentaux yi am na lu nuy ay togg am na luy togg loo xamante ne nii waa Russie daal ñoo ngi koy jéem a moytu mais daal am na lu ñuy togg mais aussi tamit mën na nekk que ni dafa bëgg a tiiñal Vladimir Poutine ndax Poutine dafa ni woon du mas a toog ak Zelensky naan day waxtaan ak moom lu jëm si wàllu jàmm entre Russie ak Ukraine ndax moom reconnaître tul Zelensky comme président ba tax Zelensky moom actuellement nii nee na Poutine rek la bëgg a toogal pour waxtaan ak moom xam nga nag lu mu si jublu mais daal man li ma xalaat rek mooy que ni li mu bëgg mooy tiiñal ka wane ni sans moom dara mënul taxaw loolu tamit mën na nekk. ba tey bokk na si information yi si groupe SMM Info International tey si talaata yi waa Hamas dañu rejeté li nga xamante ni moom la premier ministre Israël Benjamin Netanyahu wax que ni le fait que ñu libéré américano-israélien ñu naan que Edan Alexandre li tax waa Hamas libéré que mooy que ni ñoom dañu teg pression militairement dañu teg waa Hamas militairement la leen teg pression nee na loolu tax ñu bàyyi Alexandre si la Abu Obayda génn ni général Abu Sahid Obayda porte-parole bu Hamas si la génn weddi loolu nga xamante ni Benjamin Netanyahu wax na ko nee na retouru Edan Alexandre dafa nekk loo xamante ni benn waxtaan bu sérieux boo xamante am na ñoom ak administration américain mooy lu jëm si wàllu effortu médiateur yi mais du conséquence que ni agression Israël yi moom moo waral ñu bàyyi Alexandre loolu la xamle moom Abu Obayda. asalaamaaleykum waaye SMM Info nuyu naa leen baax di leen jaar di leen jox seen wàccuwaay baax a baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku seen di leen bal ak di leen baalu ak di leen ñaanal jàmm bu baax a baax donc fi ñuy commencé information yi mooy que ni ndaje bi nga xamante war na am suba biir Turquie mooy waxtaan bi nga xamante war na am entre Russie ak Ukraine journal bi dafa xam ne ni liste bi nga xamante ni officiellement Kremlin déclaré nañ ni war nañ dem biir Turquie nee na Poutine bokkul ci liste bi délégation bi nga xamante ni ñoom ñoo war a waxtaan ak Ukraine nee na Poutine bokku ci donc nag nee na responsable Ukraine yi ñoom ci
nee na Zelensky mi ngi route pour mi ngi si yoon pour dem Turquie en ce moment même jamono ji nga xamante ñoo ngi waxtaan ak ñoo ngi wax ak yow. ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International ba léegi lu jëm si wàllu délégation Russie boobu bi jëm biir Istanbul sëñ Salih maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu aussi sëñ Modou Ndiaye maa ngi lay nuyu bu baax a baax di rafetlu ànd bi. neen délégation bi nga xamante ni moo jëm moom la Russie yónni te nu war a dem biir Istanbul nee na ki ko diriger mooy Vladimir Medinsky moom moo ko jiite moom mii di Vladimir Medinsky moom moo jiite woon waxtaan bi nga xamante amoon na ñetti at si ginnaaw 2022 ku nekk xam ne 2022 waxtaan amoon na biir Turquie ba nu amoon accord par la suite ci la occidentaux yi ñëw rejeté loolu noonu rejeté li nga xamante ni moo amoon fa moom la maanaam waxtaan boobu waxtaan bi amoon te occidentaux yi mujj si dellu ginnaaw bi maanaam te Boris Johnson sax moom moo ñëwoon waxtaan ak Zelensky ba Zelensky dellu woon si ginnaaw mais nag jamono jooju Russie dafa xojoon Ukraine ndaxte jamono jooju Russie jege woon na capitale bi di Kiev 10 kilomètres moo teewoon Russie àgg fa moom mi nga xamante moo jiite woon waxtaan boobu moom moo koy jiite waat donc li naan nit ku nekk boo koy dénk ka ki ka xam comme moom mi déjà moom moo waxtaanoon ba Poutine amoon ci résultat bu baax moom mii la yebalaat moom la yebal ak ñi ànd ak moom mooy vice ministre biir wàllu affaires étrangères ñu naan ko Mikhail Kulizin ak chef renseignement militaire bu Russie ñu naan ko Igor Kostikov ak vice ministre de la défense ñu naan ko Alexandre Fomin nee na ñooñu ñoom ñooy ànd ak Vladimir Medinsky si waxtaan boobu donc fi ñu koy jeexalee mooy que ni député belge bi dafa xamle ni lan moo tax maanaam cër bi nga xamante ni européens yi jox nañ ko Ukraine lan moo tax joxuñu ko waa Gaza lan moo tax loolu lan moo tax 2 poids 2 mesures entre Gaza ak Ukraine nee na ñoo ngi envoyé ay armes Ukraine te mais ba pare dimbaliwuñu sax waa Gaza lu jëm si wàllu humanitaire mais le fait que ñuy envoyé ay armes Ukraine war nañ mën a envoyé humanitaire aide humanitaire biir Gaza nee na lan moo tax loolu bien vrai que moom lu jëm si Russie le fait que muy nangu suufu jàmbur moom mi ngi koy ñaawlu mais ñaari sujet yi nee na dañ leen war a yamale muy Ukraine ak Palestine ndax nee na ñoom ñaar ñoo yem si droit international mais muy moom Marco député européen la Marco Botenga moom député européen la mais en tout cas li mu leen wax moom dëgg ju wér la mais léegi ay droit de l'homme ak yooyu yëpp ay wax la rek mais nekkul loo xamante ni européens yi ñoom ñoo ngi koy jëfe ndaxte bu fekkoon ni loolu dëgg la si ñoom li am biir li ñuy doxal biir Ukraine kon dinañ ko doxal biir Gaza mais mi ngi noonu lu waay xam ne lu yàlla xam doy na donc mbokk yi xam naa fii laa leen di tàggoo di leen wax ni jàmm suba jàmm incha allah. ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International sëñ Sam maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu sëñ Salih di nuyu sëñ Cheikh Ndiaye di nuyu aussi tamit sëñ Cheikh Sylla di nuyu aussi tamit sëñ Modou Lo Dieng aussi tamit di nuyu bëgg a ñebbe Magay Gay maa ngi lay nuyu bu baax waaye yow xam naa ko bëgg a ñebbe nga donc fi ñuy dem mooy kii information bi dañ ni
si veille jamono ji nga xamante ni maanaam veille bi nga xamante ni si la Russie ak Ukraine war a waxtaane lu jëm si wàllu guerru Russie Ukraine nee na guerru Ukraine jamono jooju actuellement ni basculé dafa am si veille négociation boobu bi war a am Istanbul ndaxte nenn Russie dafa am maanaam dafa gagné terrain bu bëri si côté Donbass bi aussi tamit mi ngi teg pression nee na loolu tax na mu gën a teg pression Zelensky ak Trump ndaxte boo nu xoolee carte bi léegi booy xool Russie dafa gën a avancé kon lii rek dina tax journal bi dafa xam le ni lii mën na tax Zelensky yolomal buum gi ndaxte ku nee na côté Donbass bi Russie nangu na si territoire bu bëree actuellement nii si jamono yi nga xamante ni ñoo ngi si veille waxtaan bi war a am suba. ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International sëñ Mortala maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar di rafetlu ànd bi maa ngi rafetlu ànd bi yéen ñëpp di leen ziar bu baax a baax donc Pentagone dañu xam le ni maanaam jàkkaarloo Russie ak États-Unis direct nee na loolu mën a nekk la bu fekkee ni guerre Ukraine bi dafa gën a aggravé moom la Pentagone xamle ne ki xamle loolu nag mooy chef commandement bu nord bu États-Unis général Gregory Gillot moom moo xamle loolu ni bu fekkee ni daal guerre Ukraine bi dafa gën a aggravé maanaam bu fekkee ni Russie dafa nanguwaat suuf yi bëri lu mën a nekk la ba Russie maanaam mën a jàkkaarloog États-Unis confrontement direct ba tey bokk na si information yi neen ton sérieux nee na Vladimir Poutine Zelensky dafa xam le ni bu fekkee ni Poutine teewul si waxtaan bi défaite totale la moom la Zelensky xam ne défaite totale la si Poutine loolu la xam ne daal moom Zelensky ba tey bokk na si information yi Trump moom dafa demoon tey Arabie Saoudite ku nekk xam ne dafa demoon Arabie Saoudite donc xalamal na fa Ben Salman waxal na ko wax ju neex ju ne wax ji mu ko wax nag wax ju neex yi bokk na si nee na du hésiter utiliser force militairement bu fekkee ni pour défendre Arabie Saoudite bu fekkee ni Iran dafa jóg pour menacer sécurité Arabie Saoudite nee na loolu moom du si nekk sax di xalaat du si nekk sax di hésiter dafay utiliser force militairement nu mu gën a gaawee loolu Trump xam ne tey bi mu demee biir Arabie Saoudite ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International moom président français bii di Macron dafa déclaré ni si mardi bi la déclaré que ni nucléaire yi français yi mbokku européen mi mën nañ si bénéficier maanaam daal mën na ko déployer ko tasaare nucléaire yu français si continent bu Europe moom la Macron xamle si jamono jooju si la ko Dmitry Peskov porte-parole bu Kremlin xamle tontu ni continent européen yi nekkul ni sécurité bi leen di maanaam sécurité li leen di may sécurité nekkul ay nucléaire ak yooyu nee na du def aussi tamit mën leen may stabilité si continent bu Europe nee na li Macron wax noonu nekkul ni moom mooy tax Europe bon am daal am jàmm ak yooyu donc nee na effort bi am important mooy que ni Moscou ak Washington ak pays européen xam ni arme nucléaire lu mën a nekk la pour fermer architecture ak sécurité stratégique Europe loolu la Peskov xamle mais daal li nga xamante moom Macron jël temps yi di wane ni am na nucléaire rek mën naa ko kii ak yi ne loolu mënul gérer sécurité Europe
ba tey bokk na si information yi sëñ Bassirou maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu Fall Koussi ak sëñ Sam maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di rafetlu ànd bi si information yi donc fi ñu koy jeexalee rek ku nekk xam ne dana ci liggéey bi moo tax fi ñu koy jeexalee mooy que ni Macron dafa ni ñoom bëgg nañu di continuer di dimbali Ukraine mais bëgguñu mukk di déclencher 3e guerre mondiale loolu la déclaré moom Macron donc malgré que mi ngi wax di xuppee di wax n'importe quoi mais daal démb li mu waxoon mooy que ni ñoom li Ukraine bëgg yëpp mën na ko jox te bu ngeen France boo gisee li tax fan yii yëpp muy jàppale Ukraine si wàllu ay munitions ak yooyu dafa li mu signé ak États-Unis li États-Unis doon yóotu boog France la ko njëkk a yóotool France actuellement ni signé na ak France ba France actuellement ni mi ngi jël ay ressources Ukraine biir Ukraine donc léegi loolu la États-Unis doon yóotu moom tamit lu mel noonu loolu tax France boobu ba léegi mu takk sirip temps yi daal loolu tax mu takk sirip ndaxte bu ngeen fàttalikoo début ba seeni laam ñi rek la ñuy ron di mbel-mbeli ba ambassade Allemagne bi nekk France doon xas waa France yi mooy ambassade Allemagne bi nekk France nii yéen France yi ana lan ngeen joxe yéen da ngeen di wax rek mais joxewu leen dara si ay munitions par la suite nag si la Zelensky def kii benn am na benn kii daal bu mu ko tuddee daal mooy bi ñuy waajal waajal offensive bi am na nun ko tuddee woon am na nu ko Zelensky tuddee woon dama ko fàtte jamono yooyu si la signé ak France donc France moom ba instant bii nii mi ngi jël ay ressources naturelles yu Ukraine ba pare di ko wecceek ay munitions yuñ koy jox loolu tax France temps yi ñu bëri wax torop si guerre Ukraine bi donc mbokk yi xam naa ni donte information yi ba li des bare na mais jot moo nu ko mayul donc xam naa fii laa leen di tàggoo di nuyu gaa yëpp nag di leen ziar di leen kontaane bu baax a baax a baax a baax wax dëgg yàlla donte liggéey bi xoj na ma mais dama ni comme yéen a ngi koy xaar rek ma wàccee ga su ma koy wàccee di si ànd ak yéen dama si kontaan mën naa wax ni groupe bi rek la ñu am te bu nu sañoon day dund à chaque instant looloo tax même malgré que li may nekk si événement bi yëpp teewul dinaa jaayante rek pour joxe information yi donc di leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax di leen wax ni jàmm ak jàmm yàlla na yàlla sàmm suba ak jàmm incha allah.